ginnaaw bu ñu santee borom bi subhanahu wa taala cant ga nga xam ne moo yell ci jëmmam ci tedd ga julli ko yonente ba Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom it julli ga nga xamante ni moo yell ci jëmmam ci tedd ga jël si waat di yeetalaat siyaar yeeg ndokkeel yeeg nuyu ñaan yi di ko sàkku ci yéen lépp nu ciy jiital ki nga xam ne mooy xalifa bi di sëriñ Muhammadu Muntaqa ajadahu llah wa nasara ñaan borom bi subhanahu wa taala waxtu wu nekk ak saa su nekk moom mi nga xamante ne bii moo man lépp yor lépp sañ lépp indi lépp yan bii mu yal na ko ci jàppale ba fam xemmee mu egg fa mu am te lu kaw a jortam te ànd koog noonu ñuy ñaanal mboolem xulafaa yi nekk ci buntu kër yi diine yëpp ci biir réew mi ku ci ne sab yan borom bi subhanahu wa taala jàpp ndalal ko jàpp ca ba nga xam ne da nga am lu kawee seen jort ci fa nga ko séentu wane eggale loolu lépp borom mën na ko tàllal suñu loxo waxtu nekk saa su nekk borom bi subhanahu wa taala mi tëlewul dara te yor lépp moom lépp moom mi moom jàmm te comme ko may nga am ko yàlla na ma jàmmal fii ci suñu réew mi yàlla fi wasaare jàmm ñu sax fi dàkk ba faw waaye noo ngi koy ñaan mu wasaare ko ci àdduna bi yépp rawaati naag ci réew yi nga xam ne ay réew yi jullit lañ yàlla na fa jàmm ja ëppe yàlla mën na ko yàlla na ko defal ñu del siwaat di wéyal suñu waxtaan ñu fi junjën ñu toll ci waxtu yoo xamante ne bii waxtu yu lëndëm la waxtu yu xat la ñu waxam ne su boobaa lan moo ci mën a génne jaam bi borom bi subhanahu wa taala képp moo ko mën keneen mënu ko borom boobu subhanahu wa taala jaam bi su fekkente ne bëgg na koo jege wax nañ leen ne nañ bari di tudd li nga xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala di ko fàttaliku ci ay ndigal di ko fàttaliku ci ay tere waaye di ko fàttaliku ci suñuy làmmiñ ak suñu xol ak suñuy xel di jàng alxuraan te di ko teewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal na ne ndey weñ bu ñuul ni nga xamee ni lay xumaagee noonu la xol di xumaage yasda'u al qalbu kama yasda'u al hadid fii la wa ma jala'uha ila qira'atul quran wa ziyadatul qubur ni nga xam ne ni la weñ bu ñuul di xumaagee xol day xumaage noonu ñu ne ko lan moo koy xacc ndax weñ moom bu ñuul mën nga ko xacc ba mu weexaat ci weex la fekkan baax waaye xolit noonu la yi muy ñëw dafa weex tàll mu daal ne su fekkee ne bëgg ngeen xol yi set xaccu ba set wicc nan ko jéem a xacce ci jàng alquran ak di siyaare ci ay xabru jàng alquran lu am solo la ndax bu fekkee yaa koy jàng te di ko def tadabbur maa di ko settantal di ko teewlu di ci gis xisas yi nga xamante ni bii moom la ci borom bi subhanahu wa taala di làmb ci biir di nu nettali li nga xamante ne bii moo fi jaaram ba jàll ci ñoo xamante ni bii day leen a joxoon ak nguur ba nguur ga rëy lool te nguur googee bul ko dee seetaat dara dafa des mënut ñu am benn jeexeet ku mel ni Firawna mi nga xamante ne bii Allah bewoon na ci nguur ba àgg ci ne ana rabbukumul a'la seen borom bi gën a kawe bi gën a màgg man la su borom alak koo xam ne gii alak bu yéemale ba mu koy alak ci moroomam bindeef la ko alagee muy ndox ci ndox rek ci la ko suñu borom subhanahu wa ta'ala daal koy alagee bu xoolee ku mel ni Namroos moom it noonu ak ñi fi jaar ñëpp ci ay buur yoo xamante ni bi jaaroon nañ fi ñooñu alxuraan di la nettali seeni xissa nga di ko jàng di ko settantal loolu kum waaru dara du la waar waaye itam bu ndee xool ku mel ni sidina Suleymaan alayhi salaam mu doonoon ab yonent suñ borom subhanahu wa ta'ala moom la ko àdduna yëpp ba mu daj tàggatal ko lépp lu ñuy nekk ci biir àdduna tàggatal ko ngelaw tàggatal ko jinne yi tàggatal ko bàyyi may tàggaloo ko lépp xanaa su masaa di tukki ci ngelaw lay tukki ci lay war dem su bëggee tabaxu ab pale jinne yi lay wax ñu dem ba ci biir
ndettul géej ñu jële fa wurus ba gën a rafet ba gën a taaru dikk tabaxal ko ci su dee yónni léeg-léeg bu dee yónnee ay bàyyi ma lay yónni ay mala ay picc ak kenn xamul di wax ak garab yi di wax ak lépp lu yàlla bind moom lépp yàlla jox ko lépp anam xis yu mel noonu alxuraan dina ko nettali kum waaru dara du la waar anam lan moo des ci ay jeexitam kenn xam gis dara lu bokk ci li nga xamante ni bii dañuy wax ne lii ci Suleymaan la jóge woon kon loolu day wane ne àdduna ci boppam dara néew fi dara desu fi dara néew fi dara raa fi du des mu nuy nett li itam ñi nga xamante ni bii ñoo ñuy bewan alak ñem leen alak ci ay ngelaw ci ay ndox ak ci suuf soo xam ne si daf koy jàllar bi mu jatt leen jàllar bi la ca des lépp ku mel ni nit yàlla yoon yàlla lot aw nitam ñi nga xam ne dañoo bewoon ba daan def lu bon alxuraan dinu nettali fa mu mujj ak ñoom ci tund woo xam ne wi kenn xamul yaatuwaay ba mu jël ko jàllar bi ko ci seen kaw la féete woon kaw féete suuf la féete woon suuf féete kaw seen deret yaag seen mbir ya def géej loolu yëpp fekkee yaa ngi jàng alxuraan da ngay daje moom ci biir mu dina ko nettali kon looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne koo bëgg sa xol xaccu weex tàll set dara bañ cee ajo ci wàllu àdduna da ngay jàng alxuraan di ko setantal waaye bu fekkee te ni dem ziyaare ay xubóor ay xabru da nga fa fekk kenn ku nekk da nga ko fa fekk da nga fa fekk boroom xam-xam da nga fa fekk koo xamante ni bii nguur la woon nga fekk koo xam ne kii yàlla nga ko séddal ci wàllu alal fekk koo xam ne kii yàlla nga ko séddal ci wàllu taar ci lépp loo xam ne cërum àdduna bi suñu borom bi séddal la da nga fekk koo xam ne kii ku ci am na aw tur la waaye da ngay fexe jële koo suuf dellu suuf rek ci kaw moo tax ndeysaan am na kilifa bu baax suñ mosaa rob nit ba noppi noonu ñu di tax di waaraate moom du ko ci fekk danaan lii kum waaru dara du la waar lii nu def nii kum waaru dara du la waar moom noonu rek la ko daa waaraat talbité yëpp defe naa ne loolu ku ko faral di def sa xol lépp lu ci xaccu lépp loo xamante ne bii lu ci aju woon ci wàllu adduna la ci tilim dana raxas wa set wicc wicc kon loolu nañ ko bareel maanaam di ko fàttaliku bu baax a baax nii jàng alquran waaye nuy siyaare ci xubóor yi te di ko siyaare boo xam ne dañ ciy amuk jublu ñaanal ña fa nekk waaye itam nu waaroo fa alquran nu koy jàngal te di ko ci def te dabbur bu baax kon fàttalikoo ko nuy fàttaliku suñu borom jaxtu yu toll yi nii fàttaliku am solo la boo xam ne gi lëndëm yi fi nekk mën na koo tasaare li ne ci xol yi ci ay tilim tim mën na koo raxasoo si wicc kon ñooñu ñaari tomb moom la ñuy tàmbalee di ko mos waaye ñu dellusiwaat nag ci la nga xamante ni bii moom lañ ko mottalee woon muy lii fi xew léegi muy ñaan autorité yi point bi ci gën a am solo mooy ñi nga xam ne dañuy faatu te di leen jiiñ de dañoo am jàngoor ji lillahi wa li rasulihi nañ koy bàyyi ak seeni bokk ñu di ko ropp waaye jël ko jébbal ko ñoo xamante ne bii ñooñu xamuñu ndax ay jullit lañ xamuñu ay chrétien lañ xamuñu leen xamuñu set nañ xamuñu setuñu ñu jël ko ëmb ci mbuusum perméable jël seeni produit yi def ci ko bi gasam pax ba mu nekk 1,50 m ci biir ñu buutaa sànni ci biir xamuñu ndax daa defeenu xamuñu sax nu loolu lu mat a xoolaat kuñ ci dajeel ñii laaj seeni néew ñii dajeel ñoom nañ xam ne ñoo leen toll kenn du seetaan sa mbokk mu ñu koy denc noonu te nga mën koo denc jàngoor yàgg na fi am te loolu mosu fee am loolu nañ ci dimbali nit ñi nun ay jullit lañ ca lislaam daf noo sant ni ko fi bàyyi ko ni koy waajale ak ni ko jëbale borom daf na co jox aw melekaan wax ne melekaan woowu mënuñu ko bàyyi moom la ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam batale moom la ñu sëriñ su baax si jot batale moom la mag ñi daan def nañ ñu bàyyi suñuy néew ñu di ko denc ñoom ña koy denc ay mbindeef lañ comme seen i bokk produit ba ñuy laal ba bu dëlal wàll nañ ko jox seen i bokk comme bu fekkee mënta ñàkk ñu laal produit boobu laaj ko noonu li ko ñaareel mooy ni nga ko waxoon daari alquran yi nga xam ne dañ koo tëjal jël leen yóbbu jël dongo yóbbu leen ci ay centre yoo xam ne yi léeg-léeg ay catholique ñoo koy jiite muy centre yi nga xam ne ñi nga wax ay centre gindi la nga xam ne yooyu ay
nit ko fi indi yoo xam ne sos ko fi xeexe ko alquran xeexe ko daara xeexe ko l'islam moo leen fi tax ñu installé fi seen centre yooyu man mas naa dong doxe tey ni gis lu mat 6 mois te la fa nekk ci secteur yu bare xam naa ko moo kaasatu pokki pati yi ñu ci sos yépp ay armes yoo xam ne dañ koy xeexee l'islam rek la kon yooyu itam nañ delloo dong ya fañ leen jële woon seeni waajur gisal nañ fi daari alxuraan gis fa ay école nasaraan te dugal leen ci école nasaraan ya dañoo choisir seeni doom dem jàng alxuraan nañ leen delloo ci daara yi ñu jàng fa nga xam ne fa leen seeni borom seen waajur tànnalam wasalaamu aleykum wa rahmatullah